Link au cœur de tous les événements de Khombol et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune. jërëjëf jëf mbokku internet yi ñuy topp seen Khombol Link TV sur YouTube sur Facebook ci Khombol Link officiel wala ngeen ñuy topp fi nga xamante ni mooy Instagram ba ci TikTok ñuy am mbégte bu baax a baax dellu si waat ak yéen seen émission fësal fësal nag saa bu ñu ko waxee rek am na loo xam ne nee naa leen ëmb na ci ay ngëneel lu nu bëgg nit ñi am ci li nga xamante ni mooy seen wàll bu ñu nee nit ñi mooy ñan muy internet yi di ay nit ñoo xamante ni ñoo ngi ci réseaux sociaux yi. wante nekk ci réewum Sénégal wala ñu nekk fii ci commune bu Khombol yéene leen njariñ tax rek ñuy amal émission fësal tey nag suñu rubrique fësal fas yéene dalal koo xamante ni macha allah wala la ci ñun xarit la si ñun ñu koy woowee Mansour Adrian Diémé di ay tur yu bëri nag yoo xam ni xam naa ci biir waxtaan wi dinaa ko coq lu tax appellation yu bëri macha allah muy koo xamante ni nag dañ ko xam bu baax a baax ci tradipraticien bu ñu ko waxee mooy dafay faj. li muy faj lan la moo xam mu jëm ci der wala mu jëm ci deret wala sax muy faj ku ànd ak li nga xamante ni mooy rab loolu lépp dinañ ci dikk ci xóotal mais laata loolu rek dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokku internet yi ñu dalal ko jàmm Hadj Mansour maa ngi lay nuyu Naam Diémé. soxna Fatou ñu ngi leen di fay di leen ziare di leen jox sa wàccuwaay di nuyu waa Khombol yëpp particulièrement di nuyu waa Kaolack bi nga xam ne fa laa dëkk ak waa Casamance sama dëkk papa tamit fàttewuma leen nuyu tamit waa Taïba Ndiaye sama dëkku yaay leen nuyu bu baax a baax. tey yaay suñu gan ci émission fësal yow la kan. waaw man la sëñ Khadim mooy wooye Mansour Adrien Diémé souvent Kaolack moom capitaine lañ may wooye waaw ma nekk tamit doomu Kaolack daal. man doomu sama papa mu ngi tudd Henri Diémé sama yaay Marie Ndiaye sama papa waa Casamance sama yaay waa Taïba Ndiaye. waa Taïba Ndiaye gi. Taïba Ndiaye gi waa Taïba gi nekk nag boo ko teg Taïba Ndiaye gi Taïba gi nekk booru ginnaaw Touba quoi Kébémer. waaw mooy Taïba Amady Mbéri. yow surtout Amady Mbéri. waaw. loolu dina bëgg nga moom. waaw xam nga daanaka man moom damaa nekk nit koo xam ne. du ma nangoo sax di fësal sama bopp ci bari daal waaw mais nag jamono ji moo toll foo xam ne nii faaw nga wax wala nga am ci yoo nekk pour nit ñi mën a xam bu baax mais gëm naa ne ñu bëri sax bu ñu ma gisee sax ma nekk ci média yi wala yu mel noonu. dina leen jaaxal maa la sama cumbukaay man sa bos xam naa dañ lay mettre à l'aise parce que mosoo def émission et tout gën a la jigéen micro bi nekk à l'aise dañuy waxtaan. waaw bu ko defee rek ñu jéem a juqutu li nekk ci yow ci ay ngëneel xale nga mais am na lu bëri loo xam ne ñun xam nañ ko ci yow nga ni sëtu Amady Mbéri nga wante fi nga xamante ni fa nga ganee àdduna mooy Kaolack. Kaolack waaw. jàng nga daara wala école. waaw loolu nag ba ci ay sëriñu daara su may jëflante ak ñoom su ma leen ko waxee duñ ko gëm man mosuma jàng alxuraan. te yow da ngay bind alxuraan. waaw mais mosuma ko jàng wallaahi wala alxuraan nit mosuma toog daara jàng baax mosula dama ne woon Kaolack école laa mos a dugg dama jàng ba def presque ay 5e si la sama papa feebar ma ànd ak moom ñu nekk suñu dëkk nekk Casamance ba quelque temps ma ñëw après si la yàlla def li gën jël ba kanam ma daal nekk Kaolack ba benn moment nag si laa feebaroon ma daanu woon feebar boobu maa yoroon benn moto Jakarta yi ma daanu feebar toog naa presque ay 5 mois wala ma ëpp yoo xam ne mënu woon wax yóbbu ma sama kër Serigne sëñ Modou Mbacke Diaw maa ngi koy nuyuwaale di ko ziar di ko jox wàcci waayam ca kër Maalum fa laa nekkoon presque ay 2 semaines après wax dëgg ma nekk ak sëñ bi bi ma jógee foofu nag ci laa dem quelque temps après ci laa nekk lu mel nii mais avant ma ci nekk doontoon lu ma doon fësal daal. maanaam paj mii nga nekk. waaw nekkoon loolu doon la wala dañ la koo jàngal. waaw am na lu ma ci doon mais lu ci bëree bëri tamit wax dëgg maa dem sax jiwaat ko daal. loolu ko ci man mais sama côté yaay moom. moom dañuy faj ay ñaankatu yàlla yu mag la. ci wàllu alxuraan. alxuraan waaw mën naa ne it àndoon naa fa ak sama yaay bi may gën a nekk xale Taïba Ndiaye boobu. Taïba Amady boobu gëm naa ne it ne sama maam Ousmane it am na loo xam ne def na ko ci man waaw. muy lu yéeme ñu gis ni nee nga sa waajur bu góor waa Casamance la lan moo ko indi fi nga xam mooy Kaolack.
waaw sama papa nag dafa ñëwoon doon liggéey ñëwoon Kaolack di liggéey. ñëwee Kaolack di liggéey ba benn moment si la toog fii mais moom Sonatel sa doon liggéey mais en même temps doon yëngu ci affaire ñaan daal nañ xamoon it bariwul. mu doonoon loo xam ne du lu mu fësaloon ndax ay kilifa yu mag a mag la ci doon jëflanteel. mais man maa mosoon doon xaritam man maa mosoon nekk ak moom tout le temps wala lu bëree bëri ci moom man maa ko xam daal. ba guddi gi muy noppalu sax waxtaan nañ ci lu bëree bëri yoo xam ne daal dee na ma ko ci àddina daal mën naa ne lu bëree bëri su ma ko xamee tey wala ma dem ba ko def ginnaaw yàlla moom waaw. ñu gis ni nee nga am na ci loo xam ni donn nga ko muy ci wàllu ñaan ci kurus muy sa waa kër sa néegu ndey li nga xamante ni mooy xam-xam beneen bi nga xam ni tamit xam nga ko ci say maam la muy Casamance mais léeg-léeg man dama lay dégg nga ni ma damay dem Guinée da nga fa am ay xame wala da nga fa ay mbokk wala da nga fa am koo xam ne moom ngay weccantool ci wàllu xam-xam. waaw Guinée moom am na sama famille papa ay rakkam yu jigéen ñi fa nekk. dama doon dem ci ñoom parce que man sama wàllu papa ñoom laa gënoon amal yenn relation yi daal bi nga gën a nekk xarit foofu laa gën a xam. ba tax na sax des fois su ma nekkee si dara wax dëgg fa yàlla mu xaw a lii sax dama naan maa ngi dem Guinée te ñëw. wax dëgg it maa ngi leen di nuyu ñoom it ñu doon ay nit ñu baax ci man ñu may jàppale ci lu bëree bëri daal. waaw ndax xam-xam moom du doy daal waaw. ñu gis ni suñu xamee ak yow mën nañ ni xaw na yàggul ndax bañ la xamee léegi mën nañ ni 2017 ak léegi ay at yu bëri la ci wàllu wi nga xamante ni moo ma gën a yéem mooy wàllu faj ndoxum siti muy loo xamante ni macha allah dafa sonal askan bi muy benn pàcc boo xamante ni ci li nga doon la bokk wala da ngay gëstu ba gis ni faj ko ak xàmmee reen yi koy faj amal na la njariñ tax nga jàng ko. waaw siti moom boo gisee sax ma gën koo jàng dafa am sama grand frère boo xam ne ni moom militaire la. loolu nag da ko sonaloon mu ci faju ay faju siti bi parce que am na ñu ko ci doon jox ay garab ci laa dem wax dëgg fa yàlla découvert lu mel noonu dem ba am na ci ñu bëri sax ñoo xam ne dañ koy joxe man maa leen koy joxe ay jaar ñu ciy faju daal. ñu gis ni li nga xamante ni mooy siti gàllankoor yi mën a indil góor ak jigéen bëri na dinañ ko beral benn pàcc ndax bii moom waxtaanu présentation la ak topp tuuti fi nga jaar moo xam ci wàllu wut xam-xam ci wàllu relation ak yooyu moo tax a jóg waxtaan bi wante gis nañ ni ginnaaw siti bi am na yeneen yoo xamante ni yaa ngi koy saafara ci kàttanu suñu borom comme dañ koy waxee rek ndax bépp jullit boo ñaanee wala nga def rek suñu borom moo ci teg loxo mën nga dellu si waat ci yan xeetu feebar ngay saafara. waaw ay siti wala jigéen ju taxaw lu yàgg dañ koy faj wala jigéen joo xam ne dafa amee. jafe-jafe am doom mooy jigéen bu taxaw. wala góor goo xam ne nii wax dëgg fa yàlla tële daf ko dab waxuma nag ku ko judduwaale moom amu ci xam-xam. mais koo xam ne tële daf ko dab mel na moom mën nañ koo saafara. waa ak koo xam ne dafay am jafe-jafe daal ci mbiri àddina ba loolu laal rek muy xaw a am ay jafe-jafe. maanaam tëju. waaw tëju daal. yooyu am nañ ci mën a saafara daal di baax la. ñu gis ni li nga xamante ni mooy wàllu fajum comme ni ko waxee rek tradipraticien muy ngeen di jël ci gàncax gi di faj askan wi di ko booleeg ay saari alxuraan dafa nekk loo xam ne dañ naan est-ce que nekkul en vogue. yow bañ lay xam yàgg na. waaw mën nañ ni ñun ñooy plateforme bi la njëkk a dalal. ndax bu ma juumul amoo compte TikTok. amoo Facebook. amoo YouTube. ñun buñ paree ñoo lay ubbil loolu lépp. pour waa Xombal ak ñeneen mën cee bénéficier wu. mais li nga xamante ni mooy appellation bi ci la ñuy dellu si waat tuuti dama dégg nga présenté wu ni ma mën la Serigne Khadim Diémé ñii di la wax Mansour Adrien Diémé ñii di la wax capitaine bi lan la parce que tu es le boss wala lan. déedéet capitaine bi li ko waral sama maam sama rakku papa moom pilote avion la woon. léegi nag bi ma juddoo sama maam ne moom la tuddee léegi sama papa moom. tuddee la xaritam mu tuddee xaritam loolu nag moo indi kii daal. moo indi wala ñu may wooyee turi bëri yooyu. mais xaadim bi moom li ko indi mooy. daanaka dama tudd nekk jullit. léegi sama sëriñ man moom moo ma tuddee xaadim. moo la tuddee xaadim. waaw mais nag ñetti tur yooyu noonu yëpp dañ ma koy wooye daal. ah kon yow sa waajur bu góor. waaw sama waajur bu góor chrétien la woon. macha allah mais boo chrétien waaye nag sama waajur bu góor moom boo gisee mu
ñu mayoon ko sama yaay moom dafa nekkoon nit koo xam ne ni dafa jaxasoo woon ak kilifa yi waaw parce que am na ci benn mbaxane boo xam ne joxoon na ma ko yàgg na mu ne ma sëñ Mourtala bu man moo ko may Mbacke waaw Mbacke meen amoon ay relation daal parce que sama maam bi jur sama yaay mooy Omar Ndiaye moo yoroon daayira bu mag kaw rek daayira murid yi waaw Omar Ndiaye boobu moom Taïba Ndiaye la jógee parce que Omar Ndiaye mooy li ma wax sama maam boobu noonu amee di mbéy moo ko jur moo rek ñëw kaw rek moom la passé woon ñu gis ne li nga xamante ni mooy faj moomu façon nit bu ne ngay gis waaw faj moom dafa bëri risque moom ak jamono bi c'est que liñ naan jamono bi léegi dafa yàqu ku jóg rek daan damay faj sëriñ laa damay def li damay def la mais bu fekkee nit ki da nga wékku ci benn affaire rek pour am ci dara di nga dem sax ba loo xam ne nii du dëgg kon buñ déggee sa wax am nga beneen métier booy liggéey bu dul ñaan waaw am naa ko kay man am naa ñoo xam ne nii seq naa ñoom liggéey man dañuy liggéeyal ay commerce wala waaw ci yu mel noonu mais nag du looy fësal yow du lu may wax mën a wax fii daal ok wala lu nit mën a xam fii waaw su ma amee nag ñoo xam ne damay seq ñoom mel noonu dama koy def te yàlla rek tax ok muy lu am solo ñuy fàttali mbokku internet yi nii ki ñu dalal mooy Khadim Diémé comme ni mu ko waxee mooy tur wi nga xamante ni macha allah bi mu fekk see ci diine islam moom lañu ko sëriñam tuddee wante nag ñu ci bëri ci Kaolack ak lu wër ba jàpp Casamance capitaine lañ koy woowee wala Mansour Adrien Diémé muy koo xamante ni xam-xamam màcc na jëm ci wàllu paj mi nag yaatu lool ndax boo nee nit di doomu aadama ñaar moo nekk ci moom muy feebar bu nekk ci deret lalu wala bu nekk ci daram muy siti boobu ak yeneen xeetu feebar yoo xam ne ay jàngoro lay gàllankoor doomu aadama du ma ni sax jigéen kese góor ak jigéen daf ci indi ay saafara li nga xamante ni aussi léeg-léeg mu dugg nit muy góor di jigéen muy rab mu ci am ay tegtal yu am solo yoo xam ne mën na see gunge askan wi wante tey jii li nga xamante ni mooy faj rab amul risque ci ndaw yow ngay ndaw bëgg a faj loolu du la indil problème waaw des fois nga am ci ay jafe-jafe ndax am na ci koo xam ne ni loolu kaw la woon sax benn jigéen boo xam ne yu mel noonu dafa doon daaneel mais rakam sama xarit la woon wax dëgg fa yàlla bi ma gisee affaire bi xaw ko sonal mais début bi yaayam daf ko foogoon asma quoi man naa ay diw yoo xam ne mu ko joxe pour affaire asma yooyu ñu jox ko di def ko ay yoon suñu si tànn ma ne ko mais est-ce que kii asma la mu ne waa noonu la ko ma ne ko waa baax na léegi da nga ko fiy bàyyi su fekkee loolu daaneel na ko ci mu jàmm dinaa ci xam dara mu bokk mu nekk fa ci guddi gi ci la ko affaire yi daane ma ne ko lii da affaire la mu ne maa mu ne mbaa mu ngi dara ma ne ko waaw ci yàlla àndee mu nañ ko faj ñu jéem ci ay jéego wax dëgg fa yàlla def ci li ci war a def yëpp ma daal di digtal yàlla ne ko dañuy benn xaar nga génne ko sara mu ne ma wax dëgg sama doole damay wul noonu ma ne ko am na waa ma daal yëkkati li ma am jox ko ne ko na ko mottali def mais defu ko amoon naa ci ay jafe-jafe sama doom waaw da nga ko jox pour mu def sarax bi mais defu ko mais daf ma nëbbu daf ma waxoon dëgg ne ma def na ko mais biñu demee ba loolu ba jafe-jafe yooyu daal sama doom si la xam nga wax ko mu ne ma dama la war a sax wax kii rek waaye kii def nga ko waaw def na ko léegi risque yooyu yow ndax yaa ngi koy sóor bi la ci loolu xisee ba dal ndax léegi di ngay jëlal sa bopp pour defal sa bopp sarax waaw boo ci laa jógee nag boobu ba léegi wax dëgg fa yàlla su fekkee affaire rab la moom du ma nangu bàyyi nit ki muy def yow dama koy def di defal sama bopp daal mooy gën a waaw des fois xam nga am ci ay jafe-jafe yoo xam ne nii su fekkee xam nga ñi nga dëgg mënuñ la comprendre mën nañu kii dafa bëri jikko daa bëri bu ñuy changé wala dafa mel ni wala dafa mel ne moo waral man wéetaay sax moo may gënal waaw man boo seetloo lu bëri du ma kiiwuma nit ñi nag mais nekk man kese moo may gënal lu bëri daal déet nekk yow kese gi kon am na koy nekkal non surtout loolu sax dañuy wax loolu rek mais rek wéetaay bi daal mooy du looy fësal rek mais ñàkkul ne am na koy nekkal ba tax bëggoo di nekk ci nit loolu moom xam nañ ko di waaw ñun am na lu ci xam macha allah ñuy fàttali mbokku internet yi ki ñu dalal tey mooy Khadim Diémé di ko xam ne xam-xam màcc na jëm ci wàllu paj ne tradipraticien nag ndaw mën ko di ko def dafay baax ñu fësal ko ndax am na lu bari loo xam ni ñun ñii gunge nañu ci ñu xam ko mu leer ñu naññ kon duñ jëlu risque di ko dalal fii ci loo xamante ni teguñu ci suñu lox wala amuñu ci firnde bu wóor muy lu am solo nag ndax defe naa ni rab ni muy duggee góor noonu lay duggee jigéen mën a gàllankoor
diggante ñaar ñu bëggante mën a gàllankoor njaboot mën a gàllankoor lu bëree bëri ba ci wàllu liggéey akum njàng kon ñu war a bàyyi xel ñi mel nii te li mu wax rek yaakaarul li nga xam ne mooy paj mi ngir faj ay soxlaam ndax am na meneen métier kon dafay baax aussi ñu mel nii ñu wane leen tax rek Khombole Link nee naa leen lépp loo xamante ni njariñ la jëm ci askan wi dinañ fexe ba lonk ko lënkale ko ñëpp teg ci bët ngir ñu mën ko baaxee askan wi gis ngeen foofu ci écritel bi numéro téléphone am mi ngi fii képp koo xam ne am nga jafe-jafe bu mu mën a doon mën nga ko woo ndax bu ma juumul da ngay listixaar. waaw dinaa listixaar mais listixaar yi moom su ma jëlee juróomi nit rek ci laay. par bis waaw su ma par bis mais dama ko def àjjuma dama ko def tamit àllarba. waaw ñaari bis yooyu moom dama ko mais par bis moom juróomi nit moom duma ko ci wees. doo ko ci wees mais dafa diis wala. waaw yombul daal. te wax dëgg fa yàlla des fois dinaa toog nag lu yàgg ay nit di ma woo. même bëri na sax ñu ma woo ma ne leen dama ko arrêté. listixaar waaw parce que des fois da ngay nekk ci liggéey jàmbur yoo xam ne doo ko mën a booleeg yeneen daal. liggéeyu jàmbur comme nan dugg xalwa wala lan ak lan. waaw non même pas gën naa dugg xalwa nag des fois nga seq nit ñi nga am nit koo xam ne comme nekk fi dafa nekk bitim réew kooku ñaanam day laaj nga jël sa temps defal ko li mu bëgg. waaw des fois nag moom dama xaw a nekk ci làmb bi daal moo tax. làmb ji mooy. dama am mbër mu war a bëre ngeen ñaanal yàlla may ko ndam incha allah. day am ko mbër incha allah mbër mooy kii. waaw incha allah le 5. kooku boo tuddee turam mu fay annonce. non du ma ko tudd sax. kon yow da ngay ñàkk aussi ci wàllu sport. waaw surtout football sax parce que affaire football ci laa gënoon débuté affaire match nawetaan yi. waaw. mais mbër yow nag boo amoon tuuti looy seet di nga bàyyi encadré mbër yow mosoo cee am bis Dakar. ci laa dëgg mais nag ñëpp yemuñ ñëpp yemuñ te wax dëgg fa yàlla am nga àdduna moom nit ñi yemuñ feega nag mbër moom amoo leen problème du woon sax lamb daal match nawetaan la. ah match la woon dafa mer rek. waaw dafa mer peut-être xamuma te boobu laa gënoon tuuti nii sax mais après wax dëgg fa yàlla. mu dóor la arrêt. mais ba ngay weex bu baax ci suuf mais man nag wax dëgg fa yàlla man baal naa ko daal xëy na nag leneen ko mun a baal. sëñ Xaadim bu ma jiitu ci li ma la war a laaj yow ba nga ko tëkkoon fa la jaaree daal ci làmb ji de. non xam nga loolu boobu wax dëgg fa yàlla xam nga xale moom deretam day tàng. day tàng da nga meroon. man nag wax dëgg su nekkee man kese rek. man jégal naa ko xaw ma nag leneen mën na ko jégal wala déet. macha allah muy lu am solo li nga xamante ni mooy faj rab dégg nga joxe nga ci benn boo xamante ni indi na jafe-jafe boo xam ni ci sa jaboot la laal li nga xam ni mooy faj ci wàllu cité yu demee noonu tàmbali nga ko di ci gunge ay nit carrément. waaw ay cité yi ay asma yooyu moom. alhamdulilah. asma ci la bokk. asma ci la bokk. ay cité ay asma yi koy faj. waaw ay hémorroïdes ak yu mel noonu daal. muy lu am solo li nga xam ni mooy wàllu pajtal jigéen bu taxaw ak yooyu traitement bi day yàgg wala. dafay aajowoo ci nit ki. waaw day aajowoo ci nit ki c'est que jigéen bu taxaw moom bu ñëwee dañ koy xool parce que souvent tamit dañuy foog ne ci jigéen de mais day dal góor. parce que maanaam si góor mën naa am siti sax mu tere ko mu tere ko am doom mu yàqu man yoo. waaw mu foog ne nag ku jigéen ki la jigéen ki mën nay dem di faju di perte xaalisam du bëree bëri. di jàpp ne sax ñi muy jëflanteel li ñu koy def du dëgg fekk jëkkër bi moo yorul moo tax surtout moom muy góor di jigéen ñoom ñaar ñëpp ci nekk da nga war a moo fajoo. mais gis nañ ni sëñ Xaadim li nga xam ni moom ngeen di faj lu ci bëri ci ay gàncax ngeen koy jëlee doo leen ci am jafe-jafe ak ñi nga xam mooy waa eaux et forêt yi ci garab yi ngeen di dagg wala fi ngeen di wute gàncax yi ngeen soxla. waaw des fois mu am mais bu fekkee dañ cee daje koo xam ne dafa am compréhension day xam ne lii. faj la lii pour faj nga koy doyee. parce que tamit doo jël garab man boog du ma ko def. du ma doo rey garab dara pour dara daal. des fois nga daje ci ay ñu baax wala nga daje ci nit mu xam la te doo ko xam. mu laaj la lu muy jëriñ wala lu muy fayee bu ko mënee wax nga ko mu tax nga may ko li nga defal ba pare. léegi am na yu may faral di dégg maanaam ñi nga xam dañ leen di tegtal ay galen ñu dem ci àll bi moo xam dañuy léemu garab gi galen yi di watt seen digg loxo xeetu xam-xam yooyu am nga ko. waaw am na yu ci am na ci yoo xam ne. waaw nëbbatu gi nag boo ci amee nee ma am nga ko. waaw mais xam nga. waaw xam nga. da nga koy cof daal. waa àddina moom nit ki moom bul nangu li
li ma sama papa la nga bul nangoo man lépp bul nangoo xam lépp. xam ne waaw. moo tax loolu la rek mais wax dëgg fa yàlla moom am na yoo xam ne xam nañu ko ci yu wér am na ci yoo xam ne wax dëgg fa yàlla moom duñ ko nangoo wax fi daal. waaw ngay jeune Mara nag fi mu ne nii fi actualité toll réseaux sociaux yi toll fi nga gis sa morom yi ne ci TikTok yi di wax li ñu man te ci plateau yi ubbi sax seen ay télé yi bopp wala seeni web TV daf la enchanté wul wala. non man dama mës a gëm benn affaire dama gëm ne maanaam lu baax jarul wër di fësal wala di ko yenn wala di def wala di ko teg koo xam ne nii jaru ko daal pour ma nit ki ci lépp li nga nekk mu nekk dëgg nga wax ko ci kaw nga wax ko ci suuf du tee dana fës daal ndax su fekkee da nga jëflante nit ki li ngeen seet mu gis ci boppam kooku noonu mooy doon sa télé wala mooy doon sa rajo man loolu laa mos a gën bëri naa ci ay jigéen ñoo xam ne yi nekk amee mais poussé bi mel noonu mais dama naan ne waaw dinaa ko def waaw ba xëy na tey la ko yàlla tudd. tey la ko yàlla waaw ma door a dugg ci. non sama cumukaay dafa baax. waaw. ñu gis ni li nga xamante ni mooy fànn googu nekk na lu am solo dégg nañ la nga ni ngay faral di dem Guinée parce que sa ay mbokk papa ñoo fa féete nga far fay dem di dem ci li nga xamante ni mooy moo xam par at la wala noo fay demee wante dégg nañ la aussi ci sa biir wax nga ne say mbokk it ñoo ngi Casamance kon mën nañu wax ni fee ca Casamance bokk nga ci ay lël wala moo xam ay bois sacré wala leneen yoo xam ne say maam léeg-léeg nga tase fa ak ñoom ñu yokk la xam-xam waajalaat la. waaw dama fay dem bu baax a baax sax. Casamance waaw aajowul sax des fois comme dara am foole yu mel noonu mais suñu waree def tamit yenn sarax yi foofu su ma ko yëgee damay dem boole bi sama doon bopp parce que man moom lépp loo xam ne nii dama ciy dugg rek pour yokk sama xam-xam dama koy def. waaw dama koy dem bu baax a baax parce que xam naa ci biir semaine bii sax fii ak dimanche incha allah dama war a dem foofu. ginnaaw Guinée yeneen réew yi xam ne wër na Sénégal fan nga fi dem wala fan nga fi am collaborateur koo xam moo la fay nekkal. waaw am na sama benn waa joo xam ne nii moom Côte d'Ivoire la nekk. waaw moom moo tudd sëñ Abdoulaye. waaw moom dama koy yónnee foofu tamit ay garab yoo xam ne nii moom moo ma koy jaay foofu daal. kon yow ji garab yi waroon nga cee indi nag. am na ci yoo xam ne dafa ko ay sachet yooyu di ko jaay. am naa ko fii mu ngi fii am naa ci fii tamit. ci xombal kon xam naa du ñàkk ñi ci bëgg bu dee garabu siti asma. waaw wala hémorroïde asma bi moom daanaka li ma ci wax gis nga dama ko yónnee Dakar. dama ko yónnee Dakar ñëw fii julli waaw garabu siti daal laa dese tuuti nag mu bari quoi. parce que man garab yi daanaka comme nit ñi niñ ko mënee jaay nii man xam nga mënuma loolu daal. mënoo ko waaw damay préféré jox leen ko ñoom ñu jaay ko ñu jox ma li ma ci am man. waaw mais gëm naa ne it dinaa mujj toog man di def. moo gën non loolu kay dañ la ci accompagner. il faut ngay génn di waxal sa bopp parce que mën naa am peut-être ñun duñu am jotu tout le temps ñu dalal la fii. mais tey boo yoree sa réseau bu bopp léeg-léeg nga am sa jot génne benn garab bu bees wala dara wala nga am yoo xam ne yokk nga ci garab yi di ko mën a vidéol sa bopp dugal ko sa compte. te loolu c'est bénéfique du question ñun dañuy profité rek ci sa plateau mais dafay baax nga am sa yëfi bopp yoo xam ne yaa koy contrôler sa bopp di dugal sa ay vidéo ak sa ay image li nga xam ni mooy ginnaaw réew yi nga weesu yi nga wax noonu ak fu mel ni Dakar tey fu mel ni Mbour wala yeneen région yi xam ni wër na Sénégal fenn fu ne am nga ko xam ku la fa mën a nekkal ci la jaayal garab yooyu. waaw Mbour moom Ibrahima ñu koy wax rax yi mu yor cosmétique. nekk biir Saly en face hôtel bi noonu moom ñoo bokk dëkk Kaolack moom moo nekk foofu daal. waaw moom mu ngi foofu tamit damay su ma amee tamit yenn garab bi dama ko koy jox pour nit ñi ko soxla pour mu gën leen jege daal. waaw mais foofu rek la am quoi diggante ñaar yooyu parce que man daanaka sama dem Dakar daa yombul daal. bariwul. ñu gis ni nag li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni léeg-léeg góor ak jigéen dañ koy am nañ jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw ci sëñ bi buñ bëggoon daal nga nootal ñu suñu borom kër lu ñu ko wax mu def ko xeetu kii yooyu di nga koy faral di jànkonteel te ak ndax di nga ko def. waaw des fois ma def ko des fois it du ma ko def parce que. ci yan circonstance nga koy def. waaw tey jii nii xam nga nit ki mën na ñëw ci yow wax la loo xam ne nii daanaka yow li mu lay wax du dëgg daal. mën nga ko xam man duma la ko wax mais damay xam ne soo waxee damay xam li nekk ak li mën na nekk
fekkee lu may def la may wax lu may def su fekkee du ma ko def dama naan la carrément du ma ko def lii du may mën a def daal waaw mais souvent tamit yu mel noonu day am nit ñi yaakaar ne nit moo dox sa diggante parce que léegi Sénégal moo toll foofu te nit ñi jàpp nañ ne ñu bëri dara da leen di dal sax foog ne nit moo dem ci sëriñ def leen lii wala def leen ko fekk souvent dund bi ñuy dund ñoom mi neen seen i biir tamit xam nga lu ñuy war a mën a bàyyi xel bu baax mais loolu lu am lu nekk la nit moom am na ñoo xam ne moom dañuy yàq diggante moom ci lu gaaw ci lu gaaw waaw ci lu gaaw góor ñëw ni la nootal ma jigéen léeg-léeg waaw loolu moom dinaa ko doon def comme bi nga xam ne nii comme ay góor naan diw dama ko bëgg a takk wala mel noonu mais yooyu dama ko bàyyi comme góor boo xam ne takkoo jigéen bi ñëw di wax yooyu wax dëgg fa nan ngay xamee ndax day takk wala takku waaw doo ko xam daf lay wax loolu nga dem ci soobu ci mais après ci ngay xam ne waaw dafa am loo xam ne kenn nettali ma ko dama am jigéen bu nekk Dakar ma xam koo xam ne man ku góor ki laa man xaw ma ko mais yàlla ko dogal ba boole maa ndaw si ma war koo ñaanal te fekk yow waaw defoon nga ci moom gàllaaj waaw ma xam ne loolu man maa ko def loolu moo tax ma bàyyi loolu mais bu fekkee ñi nekk ci say moom mën naa ci léegi bi nga ko gisee loolu mën nga dindi li nga defoon ci moom waaw waaye góor gi si boppam woo na ma di ma expliqué ndaw si nee ngi waaw wax ma ko dara mais bi mu demee rumation lay wax dama ko wax dëgg dama ne ko carrément kooku gis naa ko mu ne ma lay wax ni ma ne ko wallahi wax fi mu dëkk wax lépp loolu man maa ko defoon ma ne waaw ma ne man maa ko dindi waaw moo tax daal ragal yooyu sëñ Khadim mën nañ gis ni am na sëriñ su bëri soo xamante ni ci élection yi weesu rek gis nañ doon nañ def ay pronostic li ma xam diw laa ngemb moo nangam ak nangam ndax mën nañ gëm ni yow am nga ay kilifa yoo xam ne ci wàllu politique yaa ngi nekk seen ginnaaw di leen gunge te mu ànd ak pat.com ni ko xale di waxee loolu am na. waaw loolu am na moom mais xam nga àddina moom lépp dafa làqu ci sutura. macha allah waaw man bañ naa ko ba bu may seq ak yenn nit ñi sax damay préféré sax man su jaree déplacé wu ma def ko. su jaree tamit ñu gisante foo xam ne ñu dugg gis def ko parce que nit ñi dañuy jaawale ñaar. dafa am ñoo xam ne nii des fois da koy wax sa mbokk ñaankat yi ñu naan noo war a waxee nii parce que boo waxee nii man gëmuma loolu. man li ma gëm mooy nit ki lépp luñ ko wax na doon dëgg. gis nga Soxna Fatou dafa am nit ñoo xam ne dañoo am ñaani waajur. te affaire nguur képp ku ci dugg boo amee ñaari sëriñ amoo ñaani waajur doo ci yàgg. dëgg la wallaahi liñ ci bëgg doo ko am. moo tax man dama koy wax lu bëri ba li bëri ñoo xam ne nii boo leen di ñaanal sa cër sax boo duggee seen nit te dal nelaw. wallahi boo si jéemee tuuti jéego noppalu. nit ñi wallahi li ci bëree bëri dañoo war a nañ fonkaat suñu waajur yi daal. waaw surtout muy góor ñi. mooy cëslaay li gën a waaw nañuy déglu seen i waajur bu baax a baax. ci am sa yaay na nga koy déglu ci am sa baay na nga ko déglu bu baax a baax. loolu moo njëkk. mooy gàllaaj da ngay gis nit danaan la may ñaan lu man fii ba ma laaj tekkaloon dem naa fa sangu naa def naa lii gisuma dara mais na xoolaat ni muy dundee ay waajur. mooy juróom. bu ko defee rek day yomb a ñaanal li bëgg dina yomb. ok waaw. muy message bu fort boo xam ni dañuy fàttali mbokku internet yi ki ñu dalal mooy Serigne Khadim Diémé dina koo xamante ni tradipraticien la di koo xam ne suñu wóllëre la ñu xam ko bu baax ci mën-mën yi nga xam ne am na ko ci wàllu pajtal tax rek ñu dalal ko fii ngir mbokki Xombol ak internet yi nga xam ñoo ngi ñuy topp un peu partout moo xam Italie France ak feneen di ay internet yoo xam daf ñu fidèle di ñu topp ci Xombol Link TV ak Xombol Link officiel Facebook ngir ñu mën a xamante ak moom ci écritel bi yéen a ngi gis li nga xamante ni mooy numéro téléphone am noonu muy jàll ku ko ci contacter lépp loo xam ne am nga ko ci soxla boo ci weccoog moom ndax am na tamit WhatsApp di nga mën a am saafara ci li nga xamante ni moom lay liggéey loolu di lu am solo message fort bi mu wax mooy képp koo xamante ni jóg nga di wuti muslaay wala lu lay ubbi na fekk ba pare nga juboo ak sa ay wéjjur am seen ngërëm muy lu am solo di message boo xam ni mën nañ ko dénkaat gune yi nga xam ne dañu am deret yu tàng di doxe nu mu leen neexee di waxe nu leen neexee ndax dañ naan wéjjur rek du sa wéjjur muy sa yaay ak sa papa génn nañ àdduna nga defee ni kilifa gi ci dëkk bi wala kilifa gi nga nekkal ci mbedd mi waroo koo jox cër kooku nga xam ne yaa ngi koy romb di ko sofantal wala nga koy jéggi baat mën na am gàllankoor bu mu lay indil sëñ Khadim léegi réseaux sociaux yi toj na ni mu tojee ci ñi nga xamante ni ñooy tradipraticiens yi noonu la tojee aussi si li nga xam ne mooy gent bi nga xamante ni foofu nga mujj rek muy xale yi commencé yëg seen bopp
di jéggi baat ay kilifa ba dem ci kilifa diine yeeg yooyu. ban appréciation bi si am loolu. waaw wax dëgg fa yàlla di ko naqarlu rek mais li ma benn góor mu soon wax rek Gàmbi laay wax dama ndaw ñu dul respecté man moom bu ma ne daa mu ne ma bàmmeeli ndaw yi bari rek. waaw parce que tamit àddina moom. yàlla dafa am nu mu tëralee réew mi da nga am kilifa nag wékkuwul ne sama ndey sama baay samay mag déedéet. ñi nga nekkal si biti sax boo ci gis mu mag la da nga war a jox cër. waaw parce que ku joxul nit cër mun a am cër. waaw nit ñi da nga leen di wekk leen fi nga war a teg yàlla si boppam moo lay yëkkati. waaw munoo tuutal nit ñi di am cër daal. loolu man tamit wax dëgg mu doon loo xam ne neexuma daal des fois dama koy seetaan gis nit ñi di wax yenn ñi di wax yoo xam ne daal mën naa ne jamono ji léegi moom yàlla xam doy na wax daal. xam naa beneen biñ ciy toftal mooy ndaw ñi nga xam ñoo ngi dugg ci gaal yi di génn di dem bitim réew ñi ni désespéré la ñu def wala nangam yow ban loo ci xalaat loolu. waaw des fois tamit damay wax ne yàkkamti rek. yàkkamti seen wërsëg. yàkkamti wërsëg te yàkkamti baax àddina moom boo yàkkamtee rek da ngay yàq. parce que àddina bul gis ne kii def na lii am ko rek dama war a def li am ko déedéet ku ci nekk rek dafa am suñu borom mu jàll. mais am na ci ñoo xam ne seen i demit du tayif daal. du tayif du tayif. parce que da nga ci gis koo xam ne day yor place boo xam ne nii bu toogoon fii liggéey waxuma la ñu nekk Europe liggéey 10 ans sax nangam mais dañuy utiliser jaay seen place wala ñu jaay leen def lu mel noonu. maanaam xabtal lay doon. day am nit day gis sa place say nga nekk ci nii ci am yenn teraanga yooyu noonu def la loo xam yow sa xel mi yëpp dem moo ci nekk. waaw yow fii ak génn réew mi noonu. waaw parce que da ngay gis ku dem bitim réew ñun la juróom benn million la tax ñu dem te bu investir woon fii mën a dem. waaw mooy li ma la wax noonu. moo tax nit ñi nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci seen bopp. maanaam nañuy jóg seen bopp daal. di aar seen bopp waaw di aar sa bopp ma ne. kon yow comme genre gàllaaj yooyu am nga ko. waaw dañ koy def aar sa bopp ba lu la nit def mu dellu ci moom ci boppam. waaw am nañ ci yu wér sax. gàllaaju tukki. waaw gàllaaju tukki tamit am nañu. baa dig ma ci defara baa seeru. déedéet yow toogal fii yow boo demee waa Xombal la ñuy wér. non nag ma ciy defaral ma dem nag. defaral ma ci nag ma essayé. yow bu ma demee ba pare ni leen lii baax na. waaw mais yow boo demee. mais jël ma ko bàyyi rek yow. bul jël mais boo demee Xombal lay wér. Xombal gi dama ko mën a xumbal ba koy wéetal. yow toogal fii rek di kii rajo bi quoi muy dox. muy dox waaw xalaat nga ni baax na lool. waaw toog muy dox wóor na. waaw bañ a ko wóor. day tey ma essayé rek def ma ko bàyyi takkal ma ci affaire yi bu dee lu ñuy takk wala lu ñuy sangoo ma utiliser ko def. kon baax na comme bëgg nga ko incha allah. essayé ko rek ba xam waaw nañ ci jéem a jëlee incha allah bu ko defee. waaw weexal yi du seer. suñu xaalis li ñu fi wax yëpp ci moom ngay fay. waaw weexal yi seer. waaw ça dépend nag ak ci nit ñi duñu lii man moom wax dëgg fa yàlla su may jëflante ak nit ki damay jël xaalis rek jiitu ko suñu diggante daal. ñu ma xam dëgg xam nañ ko ci man des fois damay ñaanal nit sax bu jugee dëkk ña wax ma. wallahi passe bu ñu biir ak koy may. parce que dama gëm ne nit ki ci ni ngay defee ci lu baax noonu ngay defee lu bon. kon ci li ngay baax ci nga mën a bon. ci li ngay jaamoo ci lépp li nit ki ci lépp li nga nekk rek war nga ci mën a jaamu yàlla daal. dëgg la man loolu laa gëm. xam naa nag soreetuñu suñu cëppaandaw waxtaan ndax dama waxoon ni rek nañ def benn plateau boo xam ne dafay initier li nga xam ne mooy rendez-vous bi ñuy joxante ak yow ci wàllu paj bi moom dañ doon parcourir rek li nga xamante ni fa nga jot a jaar ak li nga xam ni mooy fexe ba nit ñi xame ak yow mën a jël sa numéro téléphone ak yooyu mais gën a mën a xam aussi yan xeetu feebar ndax lim nga ko ci fàttali di nga ci dellu si waat wala ñoo tàggatoo mais bëgg nañ daal bu ñu ko mënee weer wu jot ñu tànn benn feebar ñu waxtaane ko. waaw baax na incha allah am benn muskila bu fekkee ma nekk fi rek dinañ ci dégg jël. est-ce que ñi nga xamante ni bu ñuy faj rab di ko vidéo yooyu di nga koy pare pour def yooyu doo ko def yow daal liggéey bu ànd ak sutura. waaw ngay def di vidéo nit ñi moom. doo ko mën yàlla moo ko mos a def. macha allah loolu moom du lu may man. xam naa rek nga fàttaliwaat ñu numéro téléphone bi ak ku la soxla ginnaaw Xombol Kaolack Casamance fan ban quartier wala Dakar fan. waaw Dakar moom man Dakar nag ñu may gis nii sawaruma ko de. man mun naa toog daanaka. ëpp ay weer doo fa def parce que Dakar moom. xawrat ci yow. waaw sawaruma faa dem daal wax dëgg fa yàlla. waaw sama numéro téléphone 77
650 76 11. waaw maa ngi ma soxla dëgg na ma fekk Kaolack. des fois maa ngi xombal. yaa ngi xombal xam naa rek ñu bàyyi la nga joxe sa appréciation ci groupe Khombole Link ñàkkul yaa ngi ñu doon topp fasante nañu kóllëre bi muy juddu sax fi la fekk nañu xamee yow. kon ci sa kanam la. waaw wax dëgg fa yàlla fekkoon na mais xam nga affaire internet yi dama cee soriwul daal. sawaruma ci soriwuma ci wax dëgg fa yàlla. mais bu soobee yàlla moom dinañ ko commencé si bu baax a baax. wut yooyu nga xam ne nit ñi dinañ ci bàyyi xel. yow dénk ma communication bi rek. waaw baax na incha allah. borom léppay baax. nan nga xalaatee léppay baax bi. waaw léppay baax bi moom mooy Cheikh Abdoulaye moom noonu ma la wax sama waajoo ñu nekk Côte d'Ivoire. moom daanaka ñoo nekk woon Kaolack ñu ànd lu bëree bëri laata ñu tukki. mais jamono yooyu ñu ci marché nawetaan yi dañuy toog comme ñu ànd stade wala mu woo ma téléphone ma marché bi ñeeg bu ko defee ma ne ko mais nag li andi tur boobu dafa am benn marché boo xam ne nii dañ leen mën a woon ñoom 2-0 fekk dama amoon marché Dakar benn équipe bu ñuy wax Maté daan marché bi jeex moo la jógee foofu ñu gis bi ma ñëwee presque maa ngi agsi Kaolack ay 22 heures fekk marché bi daanaka mi-temps ñu ngi leen mën a woon 2-0 yàlla dogal ma ñëw nag bañ remonté équipe bi gagné leen 3-2 si la ma tuddee nag léppay baax moom mu tuddee tur boobu la léppay baax nga far ko jël boole ko dama yow daal sëñ Xaadim léppay baax fi mu ne comme macha allah yaa ngi lépp moom muy baax mu tuddee sëñ Xaadim borom léppay baax macha allah ma koy nuyu mu nekk sama nit bu baax si Abdoulaye dëgg fa yàlla amul aussi ay wëllëre yoo xam ne yaa leen téye de ñoo xam ne ñoo ngi bitim réew ñi nekk États-Unis ñi nekk feneen. waaw nuyu leen rek boo tuddul seen nuyu leen rek ñoo ngi lay doon. waaw maa ngi leen di nuyu ma nekk bitim réew ñëpp maa ngi leen di nuyu. maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla fi ñu nekk yàlla ibbi leen. macha allah aar leen sàmm leen te musal leen ci jardin. macha allah. waaw maa ngi koy. kontaan nañ ci dalal la. waaw maa ngi gën a kontaan. xam naa ba. sëñ Xaadim borom ñaari galon la te wala benn. non ñaar. ana ñetteel bi. ñetteel bi ngir sa wet bi. maa ñetteel bi maa ngi nii maa ngi séeri ñëpp. waxuma la yow mi ngi sa wet laa la wax man la Cheikh Faye fi waroon na ne dina li ma ñëpp nga nopp. déet yow mi ngi sa wet est-ce que gis nga ko. commencé te nga sa façon yooyu. commencé nga ko sax mais mu ngi sa wet. wante baax na fekk lamp yaa ngi tàkk moom mën naa toog ak yow amul problème. jàmm rek incha allah kontaan nañ si yow. ñuy fàttali mbokku internet yi ñu doon topp boo leen bëggee jot ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Diémé borom léppay baax mën ngeen ko woo ci 77 650 76 11 muy koo xamante ni xam-xamam màcc na jëm ci wàllu faj moo xam siti li nga xam mooy hémorroïde ba ci li nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni dafay laal der ak deret wante aussi moo xam nga néew kattan wala nga am jafe-jafe sa ëmb sax di taxaw muy njur moo xam ne dafa gëllëngoose wante aussi di koo xamante ni macha allah xam-xamam màcc na jëm ci wàllu fajum rab moo xam rab mu jàpp góor wala jigéen loolu lépp macha allah mi ngi ci def ay jéego yu yaatoo yaatu kon rek xam naa dañuy wax mbokku internet yi ñu bàyyi ko xel dinañ fi ànd ak moom ci ay rubrique yu am solo buñ ko mënee am weer bu jot baax na buñ ko amul aussi weer bu jot chaque 3 mois dinañ tànn benn feebar waxtaane ko ak moom li nga xam ne moom la nit ñi def na ci réseaux sociaux yi moom nee na manewu ko mooy di faj ku amee rab wala dara di ko wane ci ay vidéo loolu moom du ko def ndax léppam sutura la kon yow mi ko soxla am gàllankoor wala jafe-jafe bëgg ku la listi xaaral wala bëgg ku la gunge wala ku la duggal xalwa mën nga ko woo ci 77 660 76 11 kon soxna Fatou Dieng Fall moo àndoon yéen seen émission fësal ñu koy jaajëfal moom aji mati xuma moo ñu tëyal xarala ji boobaak léegi mbokk internet yéen ñi doon topp ak yéen ñi dabaatal waxtaan wi cant ak ngërëm ñeel na leen ñoo ngi leen jox dig daje beneen yoon ci beneen rubrique fësal jërë ngeen jëf. Web Radio Khombole Link, votre première radio en ligne à Khombole et environ. Khombole Link au cœur de tous les événements de Khombole et environ avec l'appui de dignes fils de cette belle commune.